برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي له شكوري على حياتي. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi seetaan ngeen ànd ak ñun ci filmu jaar-jaaru Serigne Touba Xaadim Rasul. ñu tolloon mooy bi ñuy sanc Touba noonu nag la xuru Touba commencé di dundee ànd ak mag ñi nga xam ne ñoom la Serigne Touba Xaadim Rasul àndaloon ba muy sanc dëkk boobu di Touba. ci noonu la xur yooyu doon dundee muy Touba ak li ko wër. sëriñ bi nag mag mu nekk mu tànn la teg la fenn jox la ab daaray tarbiya nga yor daara ja di ko doxal fu nekk mbooloo di fa bàyyeekoo di ñëw ba mbooloo mi commencé woon di takku lool. àggoon nañ ci daara ju nekk am fanweeri nit dongay tarbiya yi àggoon nañ ci fanweeri donga mu nekkoon loo xam ne mbooloo maa ngi doon dolleeku. naam ca ndorteel ga ay nit ñu néew lañ woon waaye dem na ba ca biir nit ñu commencé bari lool. ñu woyal liggéey bi nag ci anam boobu boole ñetti mbir jàng ak jàngale ak yar ak jaamu yàlla. sëñ bi boole li nga xam ne muy liggéey ak jàng ak tarbiya ak jaamu yàlla muy mbir yi nga xam ne noonu la doon doxee ci jamono boobu. noonu nag la ñu wéyee ba ci atum ay sasin mu doon 1313 tombeek 1895 ci diir boobu nag la ñu ëppoon lu ñu daan liggéey mooy tarbiya nag ci ñetti fànn mooy jàngale ak liggéey ak jaamu yàlla. sëriñ bi tànn sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ngir mu jiite njàngalem alxuraan bi mu tànn ki nga xam ne muy sëriñ Ibrahima Faati te mooy maam Thierno mu jiite li nga xam ne mooy njàngalem xam-xam bi. sëriñ bi ci boppam nag jiite li nga xam ne mooy tarbiyatu ruux ak tarxiya ba noppi nekk li nga xam ne mooy musriful am maanaam jiite leen ñoom ñëpp di saytu li nga xam ne mooy njàngale mi ak njàng mi ak liggéey beeg tarbiya bi lépp sëriñ bi di ko saytu nekk seen kilifa ñoom ñëpp. booba nag lañ daan liggéey mooy mbay. ci diirub ñeenti at yooyu sëriñ bi sañcee Mbàkke Bawol ak Daaru Salaam ak Touba. diir boobu sëriñ bi siiw fi lool sax siiw gu yaatu lool aw turam àgg fu nekk ñëpp di yéemu ci moom te boobu sëriñ bi fanweeri at képp la am. ci diir boobu nag ci la sëriñ bi doon wëree réew mi daanaka réew wolof yi nekk fii ci Sénégal yépp sëriñ bi wër na ko dem na ba Saalum Kajoor Bawal dem ba Waalo di ziyaara ji boroom xam-xam yi fi nekkoon ak nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo ngi doon dund ci réew mi ak ñi faatu ñëpp mu dem ziyaara ji leen. ci diir boobu tamit ci la demee woon Murtani dajeek boroom xam-xam yi ak wali yu nekkoon foofu ngir ziyaara ji leen ba jëlee ci ñoom ay ijaaza. wirdu ya mu yoroon mu jëlewaat ko ci seeni borom ci kilifa yi nga xam ne ñooy borom yi wirdu ya foofu mu jëlewaat wirdu ya ci ñoom. noonu la demee ci bërëb bu ñuy wax Tanduux ngir ziyaara ji xabru Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti yi. noonu lañ ko joxee wirdu xaadir ginnaaw bi nga xamee ne yor na ko ab diir te jëlee woon ko ci waajuram sëriñ Mamour Anta Sali. sëriñ bi nag noonu la jëlee wirdu xaadir ci Cheikh Sidi al Baba ginnaaw bu mu ko fekkee ci dëkk bu ñuy wax Maymoun ngir ziyaara ji ko. jamono boobu nag sëriñ bi tagg na leen daal di bind téere bi ñuy wax as silsilatul xaadiriya te téere bi nag moo nekk nii. xalal faqiiru ahmadul mbakkiyu xanu xafa wa raximal aliyu alhamdulillahi alladi lana jaxal silsilatan nanjo biha inda alwajal summa salaamaani ala muhammadi wal aali wa saxbi wa kulli muqtadi maadaama ahlul kasfi wal arfaani tuusiru saalikiina lirrahmaani haadaa wa lamma jammat al umuumu fi kalkali wa actaadani al umuumu wa lam yazal yuriidu an yurdiyani بكيده الماهر كل ثمن وقام إبليس عسيم المكر يوسوس الفؤاد كل دهر حتى يكاد يجلب الإيمان في القلب كي يعجزني العربان فودت أمري إلى الله البذير بكل عبد من جليل وعقير مشتكيا إليه بالتوزل بزادة الخر ذوي التسلسل هزاوا أن يجمعني في عزبهم يوم الجزاء منغرطا في سركهم رتبتهم على تناسق كما تعاقبوا تزلزلا منتسما مبتدئا بشيخنا زمي حفظ السمان جده الولي فقلت طالبا من الرحمن نيل هدايتي مع الرضوان
bi sayyidin jamil masaaya baaba fi kulli xayrin rabbi liftax baaba. noonu la woyee xasida gi tudd as silsilatul xaadiriya. noonu leen woyee ci xasida gi ñëpp ñoo xam ne wirdu xaadir bi jaar na ci seen loxo mu woy leen kenn par kenn, tàmbalee ko ci as cheikh Sidiyal Baba ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay tagg yu am solo ak ay ñaan. xasida googu nag moo tax lenn ci sëriñu naar yi laaj nañ ko ne ko kan mooy sa sëriñ, mu ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne ko waaw kon lan moo tax nag ngay tudd waa kër Cheikh Sidiye yi di leen tuddee ay sëriñ ba noppi di leen taggit boole ci. mu ne leen jamono bi may bind téere boobu dama meloon ni gumba buy dox ci yoon xamul fi mu jëm ba noppi bëgg ko wan yoon bi. dina daje ko xam waaye dina daje itam koo xam ne xamul yoon bi. jamono yooyu nag ci la ma borom yoon bi feeñul boppam xëccal ma ci boppam te kooku mooy njiitul lislaam muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sonnee gu sunu borom sonnee sama diggante ak moom. booba nag lépp lu ma jàppoon day daal di wadd moo tax dara doxul sama diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom mooy sama sëriñ. waaye nag ànd ak sëriñ soosu nag dinaa leen di jokk ci yàlla di bëgganteeg ñoom ci yàlla di jariñanteeg ñoom ci yàlla. waaye li wér mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn doxul sama digganteeg moom. wër googu mu daan wër sëriñ yi ak wër googu mu daan wër dëkk yi moom lay leeral lenn ci xasidaam ci tolluwaay bi nga xam ne tolloon na ko ci jamono boobu nga xam ne mooy doon def wër gi di wër fu nekk mu dem fa. muy leeral tolluwaay gi mu tolloon ak fi jamono tolloon ak ni mu doon doxee ci jamono boobu moom la doon leeral lenn ci ay xasidaam. te mu ngi ko tàmbalee ci alhamdulillahi allazi salamana min rida wa ruslihi allamana. maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu musal ci ayu alkande te moo ñu xamal ak njubam. sallamana bil mustafa al muxtaari salla wa sallama alayhi al baari. yàlla mi nga xam ne moo ñu musal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom mooy ki nga xam ne moo leeral mbir yi. noonu la ko toppee ba ci fi muy waxee ne walam azal munzu aqaltu taaliba mahrifatan billahi jalla taiba. mu ne depuis ma xelloo musuma denc di sàkku xam sunu borom mi nga xam ne moom mooy aji màgg ji. mu ne fa jultu baynal ulama wa awliya. moo tax ma daan wër ci diggante borom xam-xam yi ak waliw yi bi niyati wa amali wa qawliya ànd ak sama yéene ak samay jëf ak samay wax. kay laa yadiu umuri ithaaba bi xusni sannin qaadal ixtisaaba. may bañ sama dund di sànku ci coono loolu nag moo ma woomatoon ànd ak rafet njort nag. xaatan saraftu xaama jay sa sin ilaa xidmatu xayra aalamina sil ilaa. ba ni ma delloo nag atum jay sa sin ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. musalliyan maamte daaxin kullahaam wan qaadali kulli ila rabbil anaam. bi mu sóoboo nag ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ma doon def mooy dama doon julli ci moom ak di ko tagg ba noppi nag womatu jëm ci sunu borom mi nga xam ne mooy boromu mbindeef yi. faqaadani min al baraya ajmahin ilayhi bil maahi wa sax-saxa lahin. yàlla nag dal di may wommat tànn ma ci mbindeef yi xëcc ma ci boppam ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fa kaana maa waqaa aama jaysasin. loolu nag moo waral li xewoon ci atum jaysasin minal xuróoji ci génn gu ma génnoon dem ci loxoy tubaab yi ci coobare sunu borom ngir jaayante gu ma jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jaayante gu ma jaayante woon ak sunu borom ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waral sunu borom ci sababam ma dem ci loxoy tubaab yi ngir ñu nattu ma nattu yi ñu ma nattu. bi xidmati lil Mustafa wal Mujtaba sala alayhi man adaahu wattaba. ba tey loolu day leeral rek yoonu géej gi nar a ñëw ci kanam li ko sabab yépp mooy jaayante gu mu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir liggéeyal ko. nattu yi nga xam ne nag moom lañ ko teg mooy cër yi nga xam ne moom la ca war a amee te sunu borom tabaaraka wa taala jaarale ko ci loxoy tubaab bi mooy yoonu géej gi war a ñëw ci kanam ci liñ war a nettali ci histoire bi. kon sabab bu leer la sëriñ bi am ci génn gi mu génn ànd ak tubaab bi ngir natt yi ñu ko doon teg kon loolu sabab bu leer lay wane ci mbirum biir digganteem ak boroomam. sëriñ bi jël na wirdu Zazali jëfandikoo ko juróom-ñetti at jël na ba tey wirdu Tijaniya jëfandikoo ko juróom-ñetti at ak wirdu Xaadiriya lu ci nekk mu jëfandikoo ko lu toll noonu. kon nag mën nañ ne wirdu yëpp sëriñ bi jël na ko jëfandikoo ko ci diir bi nga xam ne moom la ko war a jëfandikoo. ci diir boobu tam ak ci tukki yooyu mu doon def dajale na ci lu bari ci taalifi borom xam-xam yi ak taalifi sëriñu tasawuf yi ak taalifu ñi nga xam ne itam ay waliyu lañ ak nitu yàlla yi. lu ci mel ni taalifu Cheikh Sidiyal Muxtaar al Kunti yi ak doomam ci tarixul xaadiriya mu dajale seen taalif yëpp. naka noonu itam mu dajale tawaalifi tarixa saadiliya ak seeni ahsaab yëpp daf koo dajale lu ci mel ni Ibnu Abbad ak Zarruux ak Ibnu Ataillah
ak naxwu yépp daf ko dajale. naka noonu mu dajale téere tijaan yi lu ci mel ni jawaahirul mahaani ak rimaax ak aljays ak albuya yépp mu dajale ko ak seeni wirdu ci tasawufu ak yeneen téere yu am solo lu ci mel ni téere imaam Yadaali xaatimu tasawufu bu Yadaali ak ibnu Matal ak ñeleen jiitu woon sax mu dajale seeni téere lu ci mel ni xóotul xulóob almadaxal ak ihya ulumuddin ak téere yu ñu jëlee ci Junaydiya ak siru yu saqti yi ak maaruf ak tarqiya ak abo yu seyru albustaniya ak ñi nekk ci risaatul xusayya ak inleetul awliya yi ñëpp mu dajale seen téere yi ak seeni mbir ak seeni téere yépp mu dajale ko daal di yéeg nag jox ko yitte ju kawe dund ko dund gu wér gu ànd ak yéene gu sell loolu nag yóbbu ko ci yitte ju kawe loolu nag yóbbu ko mu dund ko lépp loo xam ne manqué na ko ci lu mu doon xool mu mottalikoo ko ci téere yooyu téere yi daal la jël dund ko dund gu kawe ne ko seeni borom dundee woon ñi nga xam ne ñoom ñoo bind téere yi loolu nag yóbbu na sëriñ bi ci mu jege yàlla sori mbindeef yi jublu suñu borom képp gu raxul dara loolu nag yóbbu na ko mu dugg ci àll bi di wër di def ay xalawaat dëkkee woor di jaamu yàlla sori àdduna jege suñu borom lool goo xam ne raxul dara gu set wicc ànd ak yéene ju sell ju kawe di fanaanee taxaw di naafila fu mu toll di sikkar dëkkee jàng alxuraan benn yitte képp di yitteem muy am ngërëmal yàlla ak ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gëlëm ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu toll di julli ci moom ak di ko tagg xëcc gu tar googu mu xëcc ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba amu ci morom moo tax sunu borom tànnal ko boppam tànnal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñu yàlla fayal ku tëdd ki Cheikhul Xadim bàyyi ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké borom belal الذي في كل سار وفي سفر عماني على ماء مع لبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي سفر عماني على ماء مع لبس والسفر فلاي بكوني عبد ربي خديما عجيب بي لي جاد بغني عن النفر رضيت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لبت بالسفر رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لبت بالسفر صلاة وتسليم. asalaamaaleykum yéen ñi topp seen Kawnu TV loolu mooy seen vidéo tey ginnaaw boo leen aimé bu leen fàttee abonné ak appuyé ci cloche bi ngir ngeen mën a am bépp vidéo bu yees bu ñu dugal jaajëf.